salaamaaleykum wa rahmatullah yow mi si sunu sécurité jaral ak jàmm si vidéo bees bi ci sunu formation fundamentals of IT xamante ne dañ fa xamee lépp loo xamante ne ab commencement la wala ab tàmbali la ci lu jëm ci wàllu informatique. mën ngaa suivre boo duggee sunu chaîne bi dem si playlist bi vidéo yi nga xam ne yëpp ci fundamentals of IT lañ ci defoon yëpp danga ko fa fekk tegale nañ ko fa. bu dee da ngay boo di gis vidéo yi ñu ngi sàkk si yow tamit nga abonné suñu seen YouTube bi partager vidéo yi ngir que ne ñeneen njariñu si. dinañ àggale vidéo bi ak commencé ko ak périphérique wala comme appareil bu bees rek. exemple léeg-léeg nga jënd lu mel ne périphérique moo xam imprimante bu bees souris bu bees wala leneen ak leneen ñi nga xamante ne danga koy branché sa machine léegi automatique boo ko branché day nekk plug and play installation mooy am na période boo xam ne mooy doxal loolu nga jënd installé wu na si suuf te doo ko yëg lépp si suuf lay installé wu da ngay jékki-jékki rek muy dox noonu léegi nag mu affiché la benn message boo xamante ne dalay wax ne comme ni dalay affiché benn message boo xam ne danaan la xaaral quelques minutes wala xaaral tuuti machine bi day installé période yi nga xamante ne moom la appareil bi nga jënd wala moom nga dugal sa machine pour mu mën a dox. léegi nag li ñu koy waxee comme mën ngaa branché périphérique bi boobu te du installé wu du nangoo dox comme ni du installé wu du nangoo dox bu boobaa moo xam pilote bi la manqué bu boobaa ki la ko jaay peut-être boo demee seen site web danga ko fa fekk comme bu doon da nga jënd benn exemple ka waxatee sax jël misaal comme benn imprimante mu ñëw doxul après nga dem ci site bi nga xamante ne am nañ site ñu la ko jaay am nañ site web nga dugg seen site bi fekk fa boo fa demee danga fa fekk fu ñu lay waxee ne pilote bi mën nga ko télécharger fii boo ko télécharger wàcc ko sa machine installé ko après dina mën a dox. wala tamit li nga jënd mën naa ñëw ànd ak benn setup boo xam ne moom ngay installé pour am pilote bi moo xam ci site bi nga ko awee wala feneen ak feneen. loolu la ñuy wax manuel bu installé boppam automatique lay doon bu dee yaa ko defal sa bopp moo xam ne ngaa dem ci site ba wala nga ko jële feneen télécharge ko wàcce ko loolu la ñuy wax manuel. li jëm ci wàllu device yi appareil yeeg li jëm ci imprimante yeeg yooyu noonu version yu jiitu ya yu njëkk yi da nga daan fekk fi ñu daan def device and printers. léegi li jëm ci wàllu côté boobu noonu bi dee ci Windows bi yaa ngi koy fekk boo demee ci setting application bi dem devices fa nga koy fekk comme nii boo duggee ci Windows bi boo demee ci démarrer bi ñëw ci paramètres yi da nga gis fekk fi périphérique nga bës fi gis nga ci côté bi da nga fi fekk lu jëm ci imprimante ak scanner yi appareil yi nga xam ne ñoo connecté wu ci machine bi li jëm ci souris bi tamit orthographe exécution automatique ak USB xamante ne fii ngay fekk léegi li jëm ci wàllu appareil yooyu noonu comme ni dafa ni jëm ci wàllu ay imprimante ak scanner ak yooyu noonu. bu dee souris tamit mën nga koo régler fii gaawaay beeg yeneen yi mooy fii nii. ba léegi ci appareil bi mën ngaa def Windows X boo see bouton Windows bi boole ko ak X bi da nga gis devices ba léegi pour boo bëggoon a désinstaller benn pilote bu dee da nga bëgg désinstaller benn pilote mën nga def noonu boo duggee ci Windows bi nii mën ngaa bës Windows
ak x bi mu indi la tableau bii nii di nga gis saisonnière de périphérique boo duggee ci saisonnière de périphérique nga xaar tuuti fi ngay gisee yëpp lu ne ak ay pilotam fii lay nekk loo installé pilote bi automatique ngay nekk fi pour boo ko bëggoon a supprimer comme boo ñëwoon si lu mel ni souris bi li mooy pilote bi mën nga ko boo defee clic droite da nga gis mettre à jour mooy bu dee donc ko amoon mise à jour nga bëgg ko mise à jour da nga gis tamit désinstaller boo bëggoon a désinstaller pilote bi ba njëkk ba léegi sax yaakaar naa ci Windows bi comme bu doon nga installé loo xamante ne day laaj pilote bu bees te pilote bi installé wut da daan defal benn affaire bu zone ci kiwam bi da la koy indi ni defal la si benn affaire boo xamante ne bu zone la bu lay wane ne daa soxla ab pilote te installé wuñ ko comme ni ñu koy gisee nii lu jëm si écran bi ordinateur bi ak USB yeeg clavier bi xam clavier bi nii wala souris bi boobu ma supprimé woon pilote bi nii boobu si clavier bi mën naa bañ a dox lu jëm si carte réseau bi carte graphique bi yëpp fii lay nekk boo amoon beneen appareil bu bees tamit bu laaj pilote mu installé wu ko xëy na danga ko fekk fii nii mooy Windows X dem devices yaakaar na am na feneen fi ñu koy génnee sax mu duggee suñ demee sa PC clic droite propriété da nga koy fekkaat fii ba léegi saisonnière de périphérique moo nekk ni da nga fiy fekkaat kon boo installé woon benn pilote bëgg koo désinstallé mën nga koo désinstallé fii nii am na si ay appareil wala ay devices yoo xamante ne boo ko bëggoon a configurer automatique ci réseau bi nga koy awee ci réseau bi maanaam dalay jox benn adresse IP boo xamante ne ngay dugg ci biir adresse IP bi régler ko foofu noonu bu dee donc cee bëgg a def ay configuration lu mel ne comme routeur wala modem bi nga xamante ne exemple Orange moom la lay jox boo ko connecté ak machine bi moo xam ci wifi bi nga ko awee wala par câble boo ko bëggee configurer am na adresse IP boo xam ne moo ci nekk benn numéro moom ngay dem si navigateur ba dugal ko fa pour mën kaa configurer wala lu mel ne yenn IP caméra yi nga xam ne ay IP caméra IP la xamante ne adresse IP ngay jël daaj koy dugal foofu noonu ci exemple su ma defoon comme ngay dugg ci Google bi dalay jox benn adresse IP su ma defoon adresse bi comme lu mel ne routeur comme benn photo ba xam naa gis comme nii ci ginnaaw modem bi comme nii lay def boo xoolee ginnaaw bu dee lu mel ni benn modem comme ginnaaw bi nii lay mel adresse bay nekk ni am adresse bi moom ngay jël dugal ko ci kaw bind 192 nii point 168 point 100 point 1 su ma defee entrée damay laaj nom utilisateur ak mot de passe ma dugal ko pour mën a dugg ci biir daal koy configurer modem yeeg am na si yoo xamante ne yëpp yu mel nii xeetu IP la lay jox nga dugal ko ci navigateur bi pour mën nga configurer appareil boobu noonu bu ñu demee lu jëm ci wàllu touch screen bu nee touch screen ñu ci jublu mooy écran buy dox rek boo ko laalee muy dem léegi-léegi mën nga nekk foo xamante ne exemple utiliser fa souris wala clavier laal écran bi moo gën a yomb comme ñi xam ne leen def journal léegi def ay journal ak yooyu xam nga écran bi ngay laal rek muy dem moo gën a yomb muy utiliser souris di cliquer wala clavier bu dee si téléphone yi wala si tablette yi dañ ciy defaraale loo xam ne dañ naan capacitive touch screen mooy lan mooy dañ koy liggéeyee noo xamante ne
boo ko bëggee zoom ak say loxo wala nga bëgg a wàcc wala nga bëgg a def rotation wala nga bëgg a tuxal dara jële ko feneen def ko feneen day yomb lool liñ ci liggéeyee xale moo tax naan ko capacitive touch screen wala multi touch events dañ koy liggéeyaale si appareil mooy touch screen léegi mi ngi am si ordinateur yi commencé na bëri lool sax waaye ci téléphone yi lañ ko gën a xamee. bu dee digital projecteur bu nga ko waxee mooy lu am solo la rawatina foo xamante ne dañ fay def lu mel ne présentation wala meeting wala nga bëgg a wane dara nit ñu bëri nekk fa nga bëgg leen koo wan lu mel ne projecteur dafay am solo lool. moo nekk affaire bii nii ngay gis ci kaw mën naa yore forme bii nii moom projecteur wala vidéo projecteur dañ koy wax vidéo projecteur. moom dañ naan image bi comme da koy awale ci wala da koy projecté ci lens système lii nii am na xel yoo xamante ne portable la am na xel yoo xamante ne fixe la fixe comme yi ngay fekk léeg-léeg si université yooyu noonu xam ne dañ koy fixé fenn comme ça écran rek ñu fixé ko fa léegi-léegi mën naa nekk portable boo xamante ne fu la neex mën nga ko fa yóbbu am na ay version yu wuute moom vidéo projecteur lu mel ni GRT LCD DLP yëpp ay xeet la yoo xam te ne yu wuute la yaakaar na bu dee GRT LCD DLP yëpp si wuute gi mu ngi nekk ci qualité bi muy génne qualité bi nga xam ne moom lay wane image yeeg yooyu noonu. bu dee interface yi muy jël comme ni ñu ko gisee woon mën naa am yoo xam ne mën naa jël HDMI DVI Thunderbolt VGA yi yëpp gisoon nañ ko. bokk na si yi gën a siiw fi mu toll nii mooy yi nga xam te ne mooy DLP yooyu moom mën nañ ne pixel bu ne gisoon nañ pixel bu ne mën nañ ne benn seetu wala benn mirror moo koy représenté bu ne buñ ko waxee seetu mooy day dëppoo seetu yooyu koy représenté day dëppoo ak kii bi nga xam ne moom lay génne qualité vidéo bi nga xam ne moom lay génne ba xam HD TV la wala leneen ak leneen comme nañ ko gisa woon boo 800 600 si résolution yi. display settings li jëm si wàllu kii bi xagaar naa gisoon nañ ko sax wala bu duggaatee ci Windows 10 bi mu demee ci paramètre setting ci wet gi mu gën a gaaw mën ngaa dem système boo demee système dem affichage mooy li jëm si wàllu affichage bi fii boo fi dikkee da nga fi gis exemple mën ngaa yokk taille texte bi application yi autre élément comme 100% mën ko bàyyi noonu ndax boo si laal nii rek boo si yokk automatique boo ko yokkee da ngay gis ne ni muy yokk mbind meeg yëpp day yokk am na noo ko yokkee xëy na dina rëy goo xam te ne pour nga mën ko wàññi mën na la indil ay jafe-jafe. mën ngaa ñëw tamit ci orientation bi lu ko indilee nga def orientation bi suñu soxlawaat mooy résolution bi ñu gisoon comme bu ma defoon ni 800 su ma defee appliqué gis nga ni résolution bi toll mën nga bës bouton escape bi pour mu andi la ko muy résolution gisoon nañ ko waaye fii dañ koy changé bu dee dañ ko bëgg a changé. mooy ñu ngi changé screen résolution bi setting système display kay dem war na ma xool ba xam bu dee ngaa di bëgg a def personnalisation mën ngaa ñëw fii nii pour boo bëggee changer arrière plan bi mën nga ko changer fii dem ko activer moo tax xam na après naa si def kii bi boobu si arrière plan mën ngaa changer image bi la neex mën ngaa dem parcourir pour tànn image bu la neex bu dee arrière plan bi comme couleur yi mu indi fii tamit ci couleur comme forme bi mu yoree nii bleu bi
mën nga koo changer ci couleur bu la neex ci couleur yi mu lay tànn. Écran de verrouillage bi bu tëjoo mën ngaa changer bi mu lay indil nii Windows à la ligne nga def photo bu la neexee boo bëggee Windows à la ligne mën ngaa choisir photo pour boo bëggee changer photo yeeg yooyu noonu.